ana ñi bëgg lu baax bëgg lu jekk te authentique Bawol Déco vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24 ba noppi indi leen ay bâche yu exceptionnel ay xeetu décoration yu amul fenn waaw yi xeetu décoration yu rafet daal mënoo ko gis fenn fudul Bawol Déco daal dafa nekk entreprise boo xam ne si wàllum décoration rek la ñuy yëngu te li ñuy def dañ ko mën lool ndax dañ ci ànd ak professionnalisme kon n'hésitez pas yow mi nga xam ne da nga am mariage wala ngénte anniversaire wala sax ay chants religieux Bawol Déco ñoo ci mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 wala nga woo leen ba tey ci 76 332 01 98 Bawol Déco moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Bawol Média Production. yow mi bëgg photo wala caméra bu leer kaay moo wax la kan moo ci mën Alaaji Pro National lañ koy wax di xale bu mën li muy def nee naa la daal roy du niroog pur te pur baa ngi nii yow mi bëgg photo yu leer photo yu am qualité te méngoog jamono kaay seet si El Hadj Pro National ndax li ñu donnu ak li ñu jàng daal duñu kon yow mi am ngénte mariage wala sax lu mu mën a doon congrès wala sax nga am événement bëgg ku ko couvrir jokkool ak moom moo xam nga nekk ci réew mi wala sax bitim réew jokkool ak moom ci numéro téléphone am bi di 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 ak El Hadji Pro National photo wala caméra bu leer daal moo ci mën EPN moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Bawol Média Production. Aja. Ay, buat sama naik. Tanya. Wallahi baax nga lool jërëjëf xanaa dëkkoo ci koñ bi dëkkoo ci koñ bi waaw boo dëkk Kaffrine dëwut fii ma gendarmerie bi daal gendarmerie moo tax kay sant sa kii mu def xam nga teraanga rek koy mën a fay nit bu la defalee lu baax danga koy defal lu baax xam naa ne dangaa ñëw fii di daan sa doole te doxandéem nga dëgg la te kër ga ma ne yàlla dafa andi as ngóor soo xam ne ni li ko yàlla may ci xam-xam mara day taal mu bëggoon nag comme que nag danga maa defal lu baax ndax bi ma dëgg jamee wax dëgg yàlla dangaa bàyyi sa yitte ñëw sikkil ma ko ma bëggoon ma yóbbule si moom mu defal la ay ñaan man sax dama am problème loxo de waay loxo bi gis nga loxo bi day ay woo dama cee gaañu woon nag bu yàgg fu nekk fajoon naa fa mais mënu ma wér ko sëriñ dem naa jot waxal alhamdulilahi rabil alamin waxal alhamdulilahi rabil alamin maa la ko wax barki aliba xale yi yàqu na da nga gis xale bu ci ndaw takk ci écouteur am mel na réew tas na Sénégal yàqu na waaw dëgg la yow kuy sa yaay sax kuy sa yaay man Géet ak sama yaay Géet papa sama papa Ibrahima Faye ndeysaan
wax nga dëgg est-ce que duñ ànd ba kër ga ma wan la nguur si mu defal la ay kii est-ce que duñu bàyyi ba ay 5 heures yooyu 17 heures rek bu fekkee su kër gi soriwul da nga ma koy joxe. waaw 17 heures rek ma jaar ko 17 heures bu ñu julee takkusaan. bu ñu julee takkusaan tarkaal la waaw kër gi xoolal boo jàddee ci première koñ ba deuxième koñ soo laajtee kër Baye Dame ak Baye Rëba ji waaw dina la tegtal kër fi ngeen dëkk quoi. waaw fa lañ dëkk waaw nga ñëw bu ñu julee takkusaan. man tëjoon nañ ma bu yàgg tëjee ko subhanallah. ki nag baadool la de. bu yaa ngi ci loolu waaw mi ngi ñëw ñëwagul loolu wax taakusaan lii wokkatu ba dajee ko gerte la nu mu tudd ma nu mu tudd yow nan lay waxee di xamoo nu mu tudd ko léegi la laa koy wax su ne nu mu tudd ma koy wax yaay ji la ma wax yaa ji nu mu tudd nee na yaayam geet la Baye ja Ibra Faye Ibra Faye ak Ibra Faye ak geet xanaa loolu neex naa jàpp dinaa ko nag xam incha allah jàpp bu ñëwee daal yow dinaa toroxlu sa kanam def nii amul problème yow waaye nag bu ma woŋ bu ma sant yu ma mënul amul problème yow moom du xamante ne na sa xol seet soo ma sant yu ma mënul day koy teel tekki ñëw na tekki ñëw na ñaata nga yaakaar su ma ko laajee dina baax ab soldaar la de absolument kon Tey- dëgg la baax ñoom dañu ñoom dañu def ma jël un ah waaw la ilaha illallah xoolal toog sax sore tuddi te daa gaañ si loxo nee ko da nga doon dawal moto soge te nee ko cat da laa topp yooyu waxal loxo na sa xol seet waxal rek toog sax la wax takkusaan soreetul waaw soreetul am nga ay yooyu jàmbak yooyu loolu du Daal problème man dinaa ko dóor ba dem yow kay na sa xol seet ah na sa xol seet loolu moom boo ko defee barki at dina mel ne tukk suba ni susan séeréer waaye daal moom ndogu daal dina génn ah ndogu dina génn kii lu raw ndogu mu mën ma koo jox dikki fi ma jam nag ba léegi man est-ce que tataanu tus ñëw fi de tey dama lay leeral rek tus ñëw tus non non loolu moom alhamdulilah moom waaw tey moom bu koy ñëw kon ma naan anda bala neex da ngay ànd ak daam waay anda bala neex da ngay ànd ak baay da wax naa ko waaye nag damaa woo de dama di kilifa defaral naa la ba mu nooy munuma laa may jabar kiyal la may laal may ma rek ma laal kàttun yàlla naa laal ay wax day rafet waaw mooy laal kay kenn xamul nii doo ko laal la de laal non lii tee la waaw loolu laal la léegi nag bu ñëwee waaw da nga gën a sëriñ te bul ñi di ñeewu jigéen amul problème na sa xol seeti ci man rek ci kàttun yàlla dina neex léegi nag man xam naa ne aw ma toogaay te damaa daw te ma wala toog san sëritul ana ñàngu toog san sëritul ana ñàngu ñaan ko nag moom gëj naa ko gis kon kay dañu ñëw duggandoo ci biir su ne salaamaaleykum mu mën a génn ñu génn lu man waaw ma génn la defaral la yooyu noonu léegi jàppal garaam ce qui ñëwagul de ah ñëwul yóbbaale sa siège boobu yow xam nga sa bopp da dem noonu dama yaakaar daa ñëw sax tuul ëppaloo te yàkkamti sa àdduna yow ki ñëwagul xam laa la bismillah non xam nañu seen ba kooku waaye yow xamadi woo man xale yi lan moo tax weeru koor yi dañuy fekk seen moroomi bàyyi di dallu ñu leen di amerde quoi xam laa dafa ndànk maa ngi ñëw ah weeru koor gi ma war ba ngoon ngay kën ni ah mas naa ko lan respect bienvenue di arrivé bienvenue ça va cëp mënoon nga ko de xam naa mën naa ko ba léegi sax. ah soog bee la sonal ndeysaan dëgg toogal toogal ma dugg si biir wala sëñ bi wallaay toogal dal def ko comme sa kër
daanaka dama ko fekkoon mu yor kurus sax mais bi ma ko waxee ne ko am nga gan daa bàyyi lépp waaw tuub te daal léegi si kaw maa ngi tuub de bismillah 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 doxal naa nin ya amin amin ya amin ya amin ana ñi bëgg lu baax bëgg lu jekk te authentique Bawol Déco vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24 ba noppi indi leen ay bâche yu exceptionnel ay xeetu décoration yu amul fenn waaw yi xeetu décoration yu rafet daal mënoo ko gis fenn fudul Bawol Déco daal dafa nekk entreprise boo xam ne si wàllum décoration rek la ñuy yëngu te li ñuy def dañ ko mën lool ndax dañ ci ànd ak professionnalisme kon n'hésitez pas yow mi nga xam ne da nga am mariage wala ngénte anniversaire wala sax ay chants religieux Bawol Déco ñoo ci mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 wala nga woo leen ba tey ci 76 332 01 98 Bawol Déco moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Bawol Média Production. yow mi bëgg photo wala caméra bu leer kaay moo wax la kan moo ci mën Alaaji Pro National lañ koy wax di xale bu mën li muy def nee naa la daal roy du niroog pur te pur baa ngi nii yow mi bëgg photo yu leer photo yu am qualité te méngoog jamono kaay seet si Elhadj Pro National ndax li ñu donnu ak li ñu jàng daal duñu kon yow mi am ngénte mariage wala sax lu mu mën a doon congrès wala sax nga am événement bëgg ku ko couvrir jokkool ak moom moo xam nga nekk ci réew mi wala sax bitim réew jokkool ak moom ci numéro téléphone am bi di 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 ak Elhadji Pro National photo wala caméra bu leer daal moo ci mën EPN moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Bawol Média Production.